ñaata yoon nga jël décision def benn mbir moo xam commencé def sport la wala bàyyi tox baa commencé lire wala sax bàyyi seetaan ay film porno nga def loolu ay fan wala ay semaine baa sax ay weer waaye nga dik ba mu yàgg am bëgg-bëgg bu rëy pour delluwaat ci habitude yu njëkk ya dañuy bëgg a changer suñu ay habitude waaye problème bu rëy lay doon pour ñu continuer changement boobu bu fekkee li may wax nii mu ngi lay dal kon xam nga doole ji say habitude am ci sa dund ci vidéo bii dinañ la wax nan ngay def ba mabbu habitude yu bon yooyu tabax ay habitude yu baax yu la mën a dimbali pour nga réaliser say rêve ñu basé ko ci téere bu ñuy wax le pouvoir des habitudes ki ko bind tudd Charles téere bi nag li tax mu gën a am solo mooy basé wul ci ay wax wala ay xalaat kese waaye da koo basé ci ay gëstu ak ay test yu borom xam-xam yi def ci téere bii di ko comprendre nan la sa cerveau di doxee nan lay capter ay affaire ak nan lay jeexitalee ci décision yi ngay jël chaque jour ci sa dund ak nan ngay créer ay habitudes yu bees yu defar sa àdduna pour résumer téere bi rek dañ koy xaaj ñeenti xaaj bi ci njëkk mooy nan la say habitude di fonctionner deuxième bi mooy yan base nga mën a teg pour changer say habitude troisième bi mooy nan ngay def ba sax ci sa habitude yu bees yooyu quatrième bi mooy importance su volonté balaa ñu ciy ñëw ñu lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi ñu ñëw ci première partie bi te mooy nan la say habitude di fonctionner seetlul sa commencement journée boo yeewoo da ngay jug sangu wala nga sël mu borosu jàpp julli habitude yi yëpp ngay def boo koy def doo toog di xalaat lan nga war a def ak lan moo ci topp doo toog di xalaat naan damay jug sangu damay borosu damay julli parce que sa xel dafa tàmm loolu ba mujjee nekk habitude ci yow nga xam ni jërul nga utiliser sa xel pour def ko parce que ci sa biir cerveau dafa am benn place bu ñuy tuddee ganglion de la base foofu la cerveau bi di garder mbir yi nga yàgg a def ba mu doon habitude ci yow pour nga comprendre loolu da koy misaal ci gëstu bu borom xam-xam yi mag defoon dañu defoon ko ci benn jinax maanaam dañoo jël jinax ji dugal ko ci benn case boo xam ne forme lettre T la ñu teg daggitu chocolat ci catu T bi à gauche ñu teg jinax ji ci taatu T bi ci suuf ñu baare taatu T bi fi jinax ji nekk ak ci kaw fi chocolat bi nekk léegi dañuy bës benn sonnerie ñu dindi barrage bi ci commencement bi dañoo gis ni jinax ji day wër case bi yëpp dem droite dem gauche pour mën a lekk chocolat boobu ñu continuer di répéter loolu chaque jour ak même jinax ji mu dem ba bu ñu bësee sonnerie bi dindi barrage bi jinax ji day def à gauche directement lekk chocolat boobu sans muy jàdd ci benn côté booba ñoom ñoo ngi teg seen ay machine di jàngat cerveau jinax ji résultat bi ñu am mooy ci commencement bi cerveau bi da doon dépasser énergie bu bëri pour trouver fi chocolat bi nekk te mooy tombé jamono bi jinax ji di wër case bi yëpp pour mën a àgg ci chocolat bi mais bi mu nee ba tàmm ko saa bu déggee sonnerie bi énergie bi cerveau bi doon dépasser day wàcc ba mu lekk chocolat ba pare mu doog a yéegaat te loolu mooy tombé jamono bi nga xam ne jinax ji day def direct ci chocolat bi saa muy jàdd li ñu jàngat ci gëstu bi nag mooy ne xel day dajale souvenirs yi nga xam ne nit ki da koy baamu di ko baamuwaat ba tàmm ko souvenirs yooyu moom lay denc ci ganglion de la base bi foofu nag mooy fi muy denc habitude yi maanaam mbir mu xës dugal foofu nit ki mën na koo def sans mu xalaat léegi saa boo bëggee def loo xam ne habitude la ci yow cerveau bi day wàcc énergie bi utiliser souvenirs yi mu dencoon loolooy waral ngay def ay mbir saa nga toog di ci xalaat misaal tey booy doog a dawal oto wala sax vélo da ngay concentré wu maanaam da ngay bàyyi xel ci lépp looy def da ngay bàyyi xel ci pédale yi bàyyi xel ci direction bi bàyyi xel ci lépp looy def waaye boo ko yàggee def day dem ba da nga koy def normal te doo ci sax bàyyi xel comme liñ la waxoon ci suñ benn vidéo ni 95% ci mbir yi ñuy def ci suñ àdduna dañ koy def te duñ ci bàyyi xel parce que mbir yooyu suñ cerveau da koo enregistré comme ay habitude moo tax da ci def énergie bu bëri waaye pour mu enregistré dara comme habitude day am ñetti mbir yoo xam ne mënu cee ñàkk bi ci njëkk mooy élément déclencheur bi te mooy liy wax cerveau bi ni yaa ngi bëgg a def mbir moomiin bu ñu delloo misaal bi ci jinax ji sonnerie bi ñuy bës mooy élément déclencheur bi bu déggee élément déclencheur bi rek automatiquement cerveau bi day déclencher habitude bi bu dee ci dawal oto élément déclencheur bi mooy yéeg gi ngay yéeg ci oto bi jël say caabi ñaareel bi nag mooy routine te mooy mbir mi nga xam ni moom ngay def lu bëree bëri comme dawal gi ngay dawal wala jinax ji dem gi mu doon dem ci chocolat bi ñetteel bi mooy récompense te mooy bànneex gi nga ciy bànneexu wala njariñ lim lay amal après bu dee ci jinax ji mooy chocolat bi muy lekk kon bu ñu bëggee tënk première partie bi mooy ni habitude day farwoo ci ñett day am élément déclencheur am routine am récompense benn bu ci manqué rek doo mën a am habitude bépp habitude boo jël nag mën nga koo séddalee loolu enregistré gi cerveau bi di enregistré loolu nag ak récompense bi ngay am moo tax changer habitude bi jafe loolu moo ñuy yóbbu ci deuxième partie bi te mooy yan base nga mën a teg pour changer say habitude comme niñ ko waxee bàyyi habitude bu bon lu jafe la ndax bëgg-bëgg bu tar bi ngay am ci àgg ci récompense bi ñu la waxoon tey misaal ki tàmm di mballu wala di seetaan porno bu déclenché woo maanaam bu ko waree def du am jàmm fekk defu ko soulagement boobu mu yëg ginnaaw bu ko defee loolu mooy récompense bu mu ciy am pour changer habitude yu bon nag borom téere bi day jël misaal ci benn chef d'entreprise mu doonoon koo xam ne liggéeyam dafa doxoon mu daan liggéey 80 heures ci semaine bi
mu commencé am habitude di naan sàngara chaque jour bu xëyee mu dem ba habitude boobu commencé di ko indil ay problème yemul ci problème mu santé kese waaye dafa dem ba jeexital ci liggéeyam mu dem ba commencé di am problème ak ay emploi am mu dem ba mënatul garder benn emploi bu baax ñëpp bàyyi léegi mu ni pour mu sauver entreprise am faa mu changer habitude am pour changer habitude nag borom téere bi day wax ni routine bi ngay changer doo changer élément déclencheur bi doo changer récompense bi waaye routine bi ngay changer léegi borom entreprise bi moom routine am moo doonoon di naan sàngara saa bu xëyee léegi mu posé question nan la waa ji def ba changer routine am mu ni chef d'entreprise bi amoon na chance bu dëkk ci kër gu am piscine léegi heure bi mu daan naan da koy passé di fii ci piscine am ba keroog heure liggéeyam jot mu dem liggéey foofu dama la bëgg a wax ni pour nga changer habitude bu bon faaw nga remplacer ko habitude bu baax misaal tey ki tàmm wéet di mballu wala seetaan ay film yu baaxul mën naa def saa bu ko loolu dikkalee mu jug jàpp julli wala mu def sport mu ni waaye changer habitude rek mën naa bañ a doy loolu moo ñuy yóbbu ci 3e point bi te mooy nan ngay def ba saxal ci sa bopp habitude yu baax ñi lay fàttali nga abonné ci chaîne bi tey mi vidéo bi pour saxal habitude bu bees nag day laaj nga créer élément déclencheur créer routine créer récompense mu jël misaal ci ki bëgg di def sport chaque suba élément déclencheur bi nag mën na doon lu ndaw mën na doon yëg-yëg bu muy am ci boppam mën na doon rêver comme mën na doon sax fond d'écran bu koy fàttali def sport foofu day conseil ñi koy def préparer tenue de sport bi nga war a sol suba balaa ngay tëdd élément déclencheur bi tamit mën na doon ay son yooyu déglu wala sax vidéo yooyu seetaan mu lay motiver routine bi mën na doon misaal def ay appui avant diiru 10 minutes loolu misaal la rek ku nekk yaa xam ban genre sport ngay def ak lan nga bëgg bu dee récompense bi mën na doon sawarte ak wér-gi-yaram gi ngay yëg boo paree mën na sax doon kaasu café bi ngay naan boo paree muy wax ni nag pour mu sax li gën mooy def routine bu bees bi mu doon lu yomb booy soog a commencé bu ñu sukkandikoo ci ay gëstu ay borom xam-xam def dañuy wax ni am na ñoo xam ne dañuy soxla di def dara 66 jours pour mu mën a nekk habitude ci ñoom waaye am na ñoo xam ne 21 jours rek la ñuy soxla pour loolu nekk habitude ci ñoom diiru 21 jours yi nag wala diiru 66 jours yi ça dépend ci xaat bi nga bokk day laaj nga xeex bu baax pour mën a taxawal loolu day laaj nga xeex ak sa bopp xeex ak say bëgg-bëgg pour mën a taxawal loolu waaye bu xasee nekk habitude dootoo soxla loolu da nga koy def saa nga xalaat ko waaye xeex ak sa bopp googu pour nga àgg ci li nga bëgg tamit faaw nga am volonté te loolu mooy 3e point bi mooy importance volonté changer habitude bu baaxul lu baax loolu la boo koy xool waaye boo bëggee bàyyi tux wala beneen habitude bu mën a doon di nga xam ne nekkul lu yomb waaye ci sa volonté di nga xam ni mënul ñàkk nga tabax ay habitude yu baax borom téere bi day wax ni amul dara lopp solo volonté ci dundu nit ki pour dëggal li mu wax mu andiwaat beneen gëstu bu ay borom xam-xam def ci wàllu volonté gëstu bi université Stanford ñoo ko defoon ci année 60 yi te mooy dañoo jël ay xale yu bari yu seeni at toll ci 4 ans ñu dajale leen ci benn salle ñu teg ku nekk ci sa kanam benn lekk boo xam ni mën nañ koo tuddee ngato nga xam ne lu neex la woon ci xale yi ci booba jamono ñu wax xale yi ni leen kum neex nga lekk sa bés léegi waaye ci ngay yem wala nga xaar bu ñu génnee ba dellusiwaat ñu dolli la beneen nga am ñaar bi ñu génnee salle bi après 15 minutes ñu dellusiwaat bi ñu delsee ñu gis ni 30% ci xale yi ñoo muñ tenir lekk ñu seen ngato waaye li am solo ci test bi mooy dañoo topp xale yi defoon test bi yëpp bañ màgg ba nekk ay mag ñu gis ni xale yi ëppoon volonté lekkuñu woon seen ngato ñoo gën a baax ay notes ci école yi ñoo gën a populaire ñoo gën a néew tamit ay habitudes yu bon comme naan sàngara wala drogué wu bëri na yeneen borom xam-xam yu def gëstu bu mel noonu waaye presque même résultat bi lañ am muy wax ni volonté nag mbir la moo xam ne nit ki moo koy def ci boppam di ko développer ba mu àgg fi mu bëgg changer habitude yu baaxul nag li ci jiitu mooy volonté ñu bëri ñoo ngi wax ni dañoo chronique ci dara ba mën a duñ koo bàyyi waaye li ci ëpp ay habitude la tey ñii tux cigarette ñu ci bëri habitude la ci ñoom ñii dañuy tàmm di ko def buñ lekkee ñii di tàmm di ko def buñ xëyee am ñoo xam ne dañuy tàmm di ko defandoog ay nit buñ leen gisul seen xel sax mën na cee bañ a nekk ginnaaw bi nga xamee habitude yi baax ak yi bon nag li ci def sa volonté lay doon ak sa responsabilité pour nga changer say habitude yu baaxul te teg ko ci yoon yi la wax wala nga continuer bàyyi habitude yu bon yooyu mu yàq sa àdduna pour jeexal nag suñ dund yëpp dañuy tabax ay habitude yoo xam ne mooy tënk suñ àdduna habitude yooyu nag day tënku ci ñett yi ñu la waxoon boo bëggee changer habitude boobu nag soxlawul ngay changer ñett yëpp lenn rek nga soxla mooy changer routine bi changer habitude yooyu rek yombul day jafe lool ndax xeex ak sa bopp lay doon waaye mënul ñàkk nga jaar ci combat boobu boo bëggee changer sa àdduna wala nga bëgg a réussir kon foofu la ñuy yem ak yéen tey di leen jox dig daje beneen yoon incha allah di leen ñaanaat ngeen abonné ci chaîne bi tey ba vidéo bi te bu leen fàtte partager ko képp ku ngeen jàpp ni mën na koo jariñ